Tôi nhớ nhà Quran qul huwallahu ahad. Kati dan ti Allah moy sar wo. Tudu ci ken Allah rek ko qul huwallahu ahad. Ila akhir. Koku moy tawhid zatihi. Dañu wétal jëm Yalla ja mom dal. Amna tawhid sifa. Ñu wétal melokan Yalla wa. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير دار الرجمو يا رجلو لك جلو تركيا جلو تركيا ذكر تركيا بني جلو فيدي وهو بني نعم ركلا بين الطريقة دوك جل وچنية جدس جنة ترك سرين دوك جل جنة ترك جين دوك جل يا لذكر تكر جنة ترك سرين xam nga lu bari yalla mom rek yalla ñun ñepp ñoy jamm mom rek gi jël ñun ñepp ko soxla on soxal ci ngi dar antumul fuqara ila allah wallahu wal ghani al hamid kon waxna dem dem li bizati wa qul wallahu ahad do wetu jëm tawhid sifati moy lay sa kamis li shay'un wa sabab basit توحيد الفعل موي لا يسأل عما يفعل وهم يسألون يلا نبغي ده كان دوكلا فوكو يلا ورنا يا يلا جي ورنا تو جيد يلا ورنا سد ورنا تند يلا دارا وركو دارا نبغي ده كان دوكلا ما لا يقاولوا تخدي نكي ديمو بني تاري بروكو سو sëriñam da bëgg na dina muy wax muy mu ñew di bëgg rek bokku naan sax yalla def li nga xamna ñaké ci priyant ñak guddal sama xala yow yëneent bi jëgé bu waxu tax yalla jëlé bu féké ci gënëntum diina nga ke sos kër goor jëgé ba laaju lu tax yalla jël kenn nga am lu tax yalla kenn du ko lajine def kokku moy tawhidu al fi'l jëfum joom yalla dafa wéet xam yalla li muy def wallahi bu ko kenn defoon ni ñi dal ci ko ñew ci kër ray borom kër nga bayyi jëfoon gi mo am ay neppenta gunu yu tuñ ci jigeen ñu xam suñ jëm kenn kenn ñu mo mu ko def yalla rek ko mëna def bu ko def moy yalla nga am do def duñ la bayyi mu nga jall waye mom buy def amul ak xol yaw amul ko xol da xol li tay am bu koy dem day may dara am pour mom dal alal jo ay riyal xawma ay dollar be ci te jibal nga dindi ci ben di ko jaay moram yi nangu tax waaw yeen mom mom leen yeen ñepp ci kuma neex may jaay lolu ci sen yoon lolu yalla ku ko neex may jël rek du leen dem sax yeen dem sax ñu leen ko ko lay jëm ci war na kaar